képp kuy am infection vaginale di ko caaxaane yaa ngi ci erreur bu mag. ki dee laaj mu ne s'il te plaît infection buy dem ak ñëw ànd ak odeur bu bon képp kuy am infection vaginale di ko caaxaane yaa ngi ci erreur bu mag. infection ngay am fu ne nga dugg fa ñi lay jox ay ceeb ak ay xorompolek ay kaana salaat ak ay mutaad ak lu nekk nga def sa kanam muy demaat di ñëw képp ku ko ciy def yaa ngi foye sa kanam. infection boo ko amee danga koy dem fañ koy fajee ñi faj ko une bonne fois pour toutes mu tane mu wér mais saa sooy jël loo xam ne nii day calmer infection boobu muy ñëwaat saa suy ñëwaat day ànd ak benn forme de résistance mooy nga am benn infection benn germe causé ko bu neex a faj nga calmer ko infection bu xaw a mel ni lu wér waaye wérul dafa tane parce que germe yi xawoon nañoo lottu waaye dañoo ñëwaat ak beneen doole parce que léeg leen joxoon xëy na lottal na leen waaye rayu leen bañ dee léegi bu ñëwaat nag la leen defoon ba ñu lottu dootu leen mënal dara parce que dañu am résistance maanaam dañ koy tërkiis léegi nag mooy waral la leen doon def ba ñu lottu dañ koy résistant lépp la leen mën a def képp yi ak la leen defaloon ba ñu lottu dootul leen mënal dara xëy na sax yooyu yëpp baax na waaye dose bi nga leen war a jox ba rey leen nga dul xam nga dul mën a maîtriser. moo tax boo amee infection da ngay dem hôpital am na ay protocole yoo xam ne dañ koo saytu ba xam ne kat boo amee infection bii ñaata milligramme ngay jël pour mucc ci infection boobu boo demee jox la ko infection bi tàqale ko ak yow waaye yéex a dem hôpital wala ñàkk a dem hôpital mooy indi toujours ñi am infection ren ba déwén mu dem ba jural leen ay cellules précancéreuses mu dem ba jural leen ay cancer du col wala cancer boo xam ne nii da ngay faj ba mu indil la ay njeexantal yu doy waar sa wér-gu-yaram ñoo xam